yaram waa gént taw dafa mel ni mos nañ ci wax waaye nag su fekkee comme ku yëngu ci wàllu ñaan la wala sëriñ bu amee mbooloo wala ku yëngu ci wàllu showbiz day wuteeg koo xam ne day dund noonu rek di liggéey waaye nekkut ci ñooñu di wut affaire mbooloo yu ne demee waaye dinaa ko leeral benn par benn nga dégg ko incha allah. waaleykum salaam wa rahmatullah yaram maa ngi leen nuyu baax mbaa ngi si jàmm ñu dellu si ci firi gént yi kii dafa wax ne dafay gént gis ku làgge maanaam daal koo xam ne cër yi taxul mu mel nam war a mel dëgg mu doon laaj nag lu muy tekki xam naa xaw na ko jaaxal loolu mosoon nañ ci wax xëy na li ci ëpp ku ci nekk circonstance bi mu la fekk parce que ki doon listixaar wàllu sëy gis loolu wala ki nga xam ne dafa doon ñaan ci benn mbir gis loolu day wuute du bokk waaye daal lu mën a xew dañu lay wax rek ne tegtal la ci ne mbir mooy lijjanti waaye sotti ga du gaaw dana yeex lool maanaam di nga xaar lu yàgg ngir mboomo doogay sotti lool moom mooy tegtal bi nga xam ne moom moo ci nekk moom la gént gi di firi su fekkoon ne nag danga yëngu ci wàllu ñaan maanaam da nga doon sëriñ comme ni ma ko waxe woon ca beneen ba ñu jox la nit ne la ñaanal ma ci nangam nga tàmbali rek daal di gént gis loolu yow sëriñ bi kon bu yeboo nga wax ki ngay ñaanal ne ko moom faaw mu xaar lu yàgg ndax mbir moomu dina yéex a sotti lool kon loolu moom mooy firi bi nga xam ne moo nekk ci gént googu boo defee kii dafay wax ne moom dafa gént xaj la bind mooy alkalbu xaj léeg-léeg mu nekk seytaane lu baree bari ci anam gi nga ko waxee mu di la songu ngir bëgg la mat loolu tegtal la ci seytaane boo xam ne mu ngi lay songu su fekkee mat na la nag moom mën nga ci jële feebar boo xam ne mën na la sonal loolu kon nga bàyyi ko xel du gént gu baax donte nag xaj dina am fu muy ñëwee fu bari di baax waaye fii moom baaxut beneen bi ci topp kii dafay wax maanaam gént dégg nodd moom nekkul ne mooy nodd waaye dafa dégg nodd dañuy wax ne baax na ndax tegtal la ci ne nit nga koo xam ne da nga sonn ci al infaq fi sabilillah c'est-à-dire jël sa alal di ko def ci yoonu yàlla di dimbale nit ñi di leen jàppale lu baree bari loolu lay tegtal ci dégg nodd yi nga dégg nodd tey tegtal la ci ne ku bëgg yiw nga ku bëgg lu baax donte di nga am baatu ginnaaw lu baree bari loolu mooy tegtal ci nodd googu nga xam ne dégg nga ko kon mongo nga war ko bàyyi xel baax beneen bi ci topp daanaa li ma ci gëjee moo tax dafa wax ne kii dafa gént xuloo ak jëkkëram moom nag xaw na mu jaaxal ko ba mu jàpp ne sax war na ci defi ñaan ak yu demee noonu waaye déedéet xam naa li nga ciy tiit moom wute naag li am ndax bu fekkee da nga gént di xuloo koo xam ne yéen a ngi sëy moo xam am ngeen njaboot moo xam amagoo leen njaboot tegtal la ci ne seen diggante boobu juboo mën naa am bu baax a baax ak déggoo même bu fekkoon sax daa fekkoon ngeen nekk ci problème yooyu dana jeex ci kàttanu yàlla borom bi subhanahu wa taala kon du lu bon baax na tegtal ci seen diggante juboo ak cofeel goo xam ne dina yokk bu baax a baax kon loolu noonu la demee li nga ci doon tiit ak li am wute na ki dafa wax maam gént muy taw xam naa nag leeralut précisé wut moom gént muy taw rek la wax ak circonstance yi ko fekk bi dama xam naa leerlu ko waaye gént muy taw li ëpp day baax lu wuuteeg yenn exception yi su fekkee daal ndox lay wàcce comme ni mu aadawoo taw loolu da ngay mën a wax ne baax na su fekkee leneen lay taw nag lu wuuteeg ndox kon loolu moom beneen firi lay doon léegi nag moom it précisé wul lan lay def waaye su fekkee nit ki dafa gént muy taw te mu fekk ne moom dafa nekk
sëriñ ku yëngu ci wàllu ñaan wala sax sëriñ ku mën a doon comme li ñu tudde fii sëriñ Sénégal daal tegtal la ci ne loolu buntu yuy ubbeeku la ci moom xéewal la wërsëg la yuy ñëw su fekkee tamit dafa nekkoon ci benn mbir di ci ñaan mu jafe loolu dëgër su géntee muy taw rek na sant yàlla te xam ne loola mu doon ñaan soxla sa ak ku mu mën a doon ku mu doon mën a ñaanal soxla soos yàlla borom subhaanahu wa taala mën na ko nangu yàlla mi nga xam ne mooy def lu ko soob mooy fa'aalu limaa yurid su fekkente ne nag ku nekk ci wàllu showbiz la comme niñ koy tuddee gént mu doon taw kon su fekkee dafa doon jëm ci benn programme moo xam da nga koy tuddee concert wala leneen loo koy tuddee mu gént muy taw kon dana xam ne bu fekkee dafa doon tiit di xalaat ndax fi mu woote dina fees wala nu muy toll bu yeboo mu dem woote ji ci stade te xam ne mbooloo ma dina bëri ba jaaxal ko lool waaye nag su fekkente ne nekkul ne dafa wis ay benn ñaar ñett wis rek su fekkee dafa taw carrément su ko neexee sax bu amee lu ëpp stade mu woote fa te xam ne maanaam dina fees kon mbooloo lay tekki ci moom ak yokkute gu baax a baax ak ubbiku ci ay nit ak siiw loolu mooy li nga xam ne moom moo ci nekk su fekkee nag koo xam ne dundut ci ñaar yi ma wax yëpp waaye nit la koo xam ne day dund nii rek gént di taw de kon dañuy wax ne loolu baax na ubbeeku la ak wërsëg ak yokkute ci moom li tax ma détaillé ko noonu nag mooy daf ko wax rek te préciser wut ci moom ci ban domaine ak la nekk parce que souvent gént yi environnement bi mu la fekk ak ci li ngay def léeg-léeg daf ciy joué moo tax am na léeg-léeg loo xam ne sax du doon gént mais dafay doon rek li ñuy tudde xadisu nafs la bëgg wax mooy koo xam ne li nga dundoon ci bëccëg gi rek moom mooy ñëwaat loolu dama koy wax lu baree bari ne yu bari yoo xam ne du gént mais nit ki li mu dund ci journée bi di ko gis loolu bu guddee souvent day dellu si waat ci moom parce que ñi si ëpp maanaam seen cerveau bi dafay mel ni dafay enregistré li ngay yendoo nekk ci bëccëg gi soo tëddee guddi nag day mel ni film la bu mu lay tegalaat donc loolu daanaka du doon gént day mel ni ki yendoo jàngale alxuraan rek guddi jot mu mel ni day gént di téel ay xale fukki isib ak juróomi isib loolu daanaka du doon gént coono ba mu nekkoon ci bëccëg mooy ñëwaat ci moom ci guddi gi rek